mu doon aay yu yéeme aay yu am solo. waaw akbar ala kulli xaal xale bi jàng ku ko dagg rek war ngaa déglu nit ñi wax dëgg yàlla su ko jàng neex na di neexoon rek bay mu continuer da wéyam jotaay bi wax na lu yéeme subhanallah borom bi subhanahu wa taala nee na arrahmanu ala al arshi istawa wax naa Bamba bi ma ne ko wallahi yàlla turam woowu mu toogee ci kaw aras bu toogee woon weneen tur wudul woowu ci kaw aras kenn du ko mën a dégg waaw adduna beeg lépp day ànd mbëbëx rek jeex benn yoon ndax xam ngeen ne aras mooy mbindeefum yàlla mi nga xam ne ci li ñu xam ku gën a rëy ci mbindeefi yàlla yi ci li ñu xam suuf yi juróom-ñaar yëpp yonent bi alayhi salaatu salaam ne bi leen boole woon boole leen rek asamaan yi juróom-ñaar ñoom ñëpp sànni leen ci kursi nee na day mel ni ab lam boo xam ne da ngaa dem ci désert bu yaatu nga sànni fa lam ba nga xam ne ku nekk xam na ne dafa réer dootoo gis na bokk nee na sunu asamaan seeg sunu suuf si ak sunu géej yi ak sunu embouteillage yeeg sunu oto yeeg sunu mbaas yi sunu coow yeeg sunu xel yeeg sunu kër nee na suñu ko boole woon muy juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaan yi ñu sànni leen ci kursi moom nga xam ne mooy tegukaayu ñaari tànkam sa na mu meloo moom yàlla nee na kon day mel ni lam boo sànni ci defeer mu ne kursi yi moomu nag moom itam buñ ko jëlee dem ba ca aras ñu sànni ko fa aras nee na day mel ni lam boo xam ne da nga koo sànni ci ab désert kursi yi su boobaa day réer ci aras boobu mooy gàngu naayu rabbul alamin subhanahu wa taala boobu mooy toogukaayu yàlla suñu borom subhanahu wa taala dina mu yëndee ak jëmmam bi màgg waaye la tax lu mën a dégg loolu mën koo dégg wallahi mooy daf caa tooge ak turam boobu nga xam ne mooy arrahman nee na arrahmanu ala arshi stawa yàlla mi nga xam ne mooy arrahman moo toog ak turu yërmandeem woowu ci kaw aras jooju mbokk yi moo gën a kawe itam ñu xam ci mbindeefi yàlla yi moo nekk te kaw firdawsi yàlla nañu leen firdawsi ñun ñëpp waaw di toog teen di gis aras ci suñu kaw aras moom mooy xaddu firdawsi mooy xadd bi mooy toiture firdawsi waa firdawsi bu ñu téenee gàngaayu yàlla la ñu gis foofa ay caaxaan demu fa wallahi foofa caaxaan demu fa yàlla ñu fa yàlla yóbbu ci ak mbaaxam képp nag mënuñoo dem lu ñu fa yóbbu waaye ak mbaaxam ak sarax bu amee daal jaar nañ leen sarax di leen fa yóbbu moom dañ noo ngi tàllal loxo di yaakaar sarax bi yàlla na nu sarax yóbbu nu fa turam woowu di arrahman mooy tur nga xam ne itam di la wàcce alquran looloo tax xale bi mën a toog jàng aay explosé wul tasaaroo wul wallahi borom bi nee na arrahman allama alquran mooy ci turu arrahman la ñu jàngale alquran wallahi ku ne woon ak jabbaar wala mu ne alqahar wala al aziz moo leen wàcce alquran ba alquran wàcce kat personnalité yàlla su wàccoo alquran wàccoo na personnalité yàlla kon kenn du ko dégg di taxawati comme ni nga ko waxee ne su ma ko wàcce woon ci montagne yi nee na montagne yi danañu màgg xam ngeen ni Moussa keroog ba muy laaj gis yàlla suñu borom te suñu borom ne ko Moussa yow it dégg sama kàddu mu neex ci yow bu mu tax nga jàpp ni jëm ci war lu ko mën a gis mënoo maa gis waaye nag pour mu wan ko ni ñàkk a gis kooku du caagee ni daa bëggul mu gis ko ndax yàlla ku bëgg Moussa la mi koy wax léegi waaw yàlla ku bëgg Moussa la mu ko neex la koo xam ni waxtaane ko sax dafa neex yàlla moo tax dafa bari ci téere bi Moussa da cee tasaaroo lool ci suñu téere bi borom bi subhanahu wa taala la mu feeñal ci ak leeram montagne ba ba nga ko gisee montagne bi dafa dal di màbb ca saasi jeex takk doon pënd Moussa moom gisul leer ga waxuma muy gis yàlla waaye gisul leer gi montagne bi rek la gis montagne bi gis dara ci leer gi Moussa xam 40 jours foofu kon yàlla su waxoon ne alquran daf koo wax ci weneen turam la wax ne ci la ko wàccee kon kenn du ko mën a dégg waaye dafa wàññi volume mu alquran bi yàlla da koo wàññee ba mu nooy nekk ba tolloo suñu jëmm yi ñu ko dégg loolu moo tax ci turam boobu ci la wàcce alquran waaye ci turam boobu itam ci kaw aras dana mu yennee ci jëmmal bi yàlla na nu yàlla tàmbal ko tool yàlla na nu yàlla def dégg nit alquran yàlla na yàlla barkeel détail bi waaye wallahi noo ngi jégalu kàddu yi mënuñu ko woon man la barakallah fiik ya Cheikh wa jazakallah xayr kàddu yi am na solo trop am na solo lool wax dëgg yàlla macha allah
kon ñu ngi liggéey bi ñu bokk ñu maa Ami Diallo